مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم inni naka man uxaatibu dana waqanteeg aljamila yàlla mi aj rafet fiihi ci moom yonante bi wa fil aali ak ci ñoñ ña alxudooli ña di way maandu wa saxbihi ak ay saxaabaam bila xumoolin ci ludul ak géem ci ludul làqoog suturlu bi salliyan ci ne ko salliyan maa ngi ñaan nga dolli teral wa sallim te yàlla nga dolli wóolu maa ngi waxanteeg saa borom bi nga xamee ne moo di aljalil di aljamil di ko ñaan rek mu sax faawu ci di dolli teranga ak jàmm yonante bi ci boppam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya foofu nag fi lay jaajooti rek ngay dégg ay julli ci yonante bi yu tegaloo yu tiifoo da nga daal di gis ay bayit yu tegaloo yoo xam ne wu ci nekk day tàmbalee yaa rabbana salli topp ca te mu daaneel ko itam wasallim mu tàmbalee ko ci yaa rabbana yow sunu boroom yaa rabbana yow sunu boroom yaa xillana yow sunu xarit yaa xibbana yow sunu soppe salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa sayyidina sunu sang muhammadin te moo di muhammad wa sallim te yàlla na nga ko dolli wóolu wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam wa zi taalluqin ak képp kuy boroomuk jàppandu bi ci moom min awliyaai hisbihi ci xejji kuréelam ba walta taqabbal te yàlla nga dollee nangu xalami sama xalima dafa waxanteeg sunu boroom ne ko yow sunu boroom yow sunu boroom yow sunu xarit yow sunu soppe maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te man mi nga di ma dollee nangul samay liggéey rawante na liggéey yi may liggéey ci mbindum xalima yi warda te yàlla nga dollee gërëm xanni sax bi wali saxaaba ya alkiraami ña di way tedd ridan ngërëm yaqoodu loolu dana wommat lii jëmee ci man almaraama cakkuteef la wakkunte yàlla nga dollee nekk li ñeel ma yaadal anaami yow borom mbindeef yi bilaa idan ci ludul ay noon aw walamin wala ab jéng al walam mooy ab jéng sunu boroom maa ngi lay ñaan nga dolli ngërëm saxaaba yi baax yooyee ngërëm loo xam ne man sax danga may ambaale ca biir ba defal ma lépp luy pajug aajo ma daal di am rek la ma bëggoon lépp te it nga dolli ma nekkal foo tollu nekkal nga ma sax biir biti waaye na yokku te bul ma nattoo nag benn noonu bul ma nattoo it dara lu may jéng loo xam ne mën naa dox sama digganteeg yow mbaa sama digganteeg ngeen ji mbindeef washkurte yàlla na nga dollee sant salaatee sama julli ala sayyidina sunu sang baabil xolaa kay buntub kawe ya waqbalante yàlla na nga dollee nangu tiil xasida te gile xasida li waji xëkk ngir sa jëmm ji almukarrimi ji aji terale sunu boroom maa ngi lay dollee yelwaan julli may julli ci ngeen ji mbindeef nga sant ko gërëm ko jëmmi liggéey bi muy julli gi may julli ci ngeen ji mbindeef maa ngi lay ñaan nga sant ko gërëm ko te nangul ma sama xasida gi ci sa mbaax ak sa ngëneel yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngeen ji ab yonante ursi la bopp yónneef na ko muhammadin te mooy muhammad wasit te yàlla na nga dolli xulaa ummati yi kawey xeetam wa ay kawe maanaam ay jaloore
wa sallim te yàlla nga leen dolli wóolu. sunu boroom yonent bi nga xam ne moo gën képp koo mësa yónni maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm te dolli yëkkati xeetam wi ñu gën a jëm ca kaw li kaw yokk seeni jaloore. yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla nga dool tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ndaw ngën ji ab yonante fuddi la bopp gën a léef na ko muhammadin te mooy muhammad wa asilante yàlla na nga melal nelem yàlla na nga melal nelem kitaabati sama mbind mi wasallim. sunu boroom yow mi def muhammad mu gën képp koo mësa yónni ëpp li ngëneel ñépp maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te sama mbind mii may bind nga neexal ko ci moom ba mel ne lem def ko mu neexe ci moom ba mel ne lem sama mbind mii daal na neexe ni ci moom lem. yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngeen ji ab yonante xadd xalaa bopp kawe na muhammadin te moo di muhammad wal taqbalante yàlla na nga doolee nangoo xabti sama mbind mi bi ci darajaam wasallim. sunu boroom yow mi def muhammad mu féete kaw bépp yonante boo ma sa yónni maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli te nga ak jàmm te ci darajaam nga dolli maa nangul sama mbind mi nga xam ne maa ngi koy bind te sa jëmm ju màgg ji rekk tax ma di ko bind ak di ci yéene liggéeyal moom ku baax kooku. yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla nga dool tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngeen ji ab yonante bujj la bopp màggaleef na ko muhammadin te moo di muhammad wa jammilante yàlla nga doolee rafetal xaali sama mbir bii ci moom wasallim. yow sunu boroom yow mi def muhammad mu gën képp koo mësa yónni maa ngi lay dollee ñaan nga di ko dolli teraangaak jàmm te ci dara jaam ngay dollee rafetal samay mbir. yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri shafiyin ci ngeen ji aji ramoo xobi la joj nangoof na ko muhammadin te moo di muhammad wa kammilante yàlla na nga doolee matale xas di samak nameel bi ci darajaam wasallim. sunu boroom yow mi def yonante bi mu gën képp kuy ramoo moom sax mooy ramu way ramoo ña yow mi ko def noonu maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga ak jàmm te ci darajaam nga dolli ma mottalil sama yéene ak lépp lu ma jublu. yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa maaxin ci aji far kéefër azala kook dindina alwajara njàqare muhammadin te moo di muhammad waxasilante nga dollee amal maa lépp loo xam ne sarrani bégloo na ma wasallim. yow sunu boroom sang bi nga xam ne yaa ko def mu daan far kéefër nga def ko muy dindi tiis ak njàqare maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm te man mii nga dolli maa may lépp lu may bégloo. yaa rabbana yow sunu boroom salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri siraajin ci ngeen ci ab làmp iantala bopp kawe na muhammadin te mooy muhammad man muhammad ma nga xamee ne xasala raxas na fóot na maa lépp loo xam ne saa an yi naqari woon na ma wasallim. yow sunu boroom yow mu def muhammad mu gën ci mboolem làmp yi nga xam ne ñooy wane saw yoon maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm moom mi nga xamee ne moo ma tàggaleeg lépp lu ma naqari woon da ko tudde ak raxas mel ne lépp lu ko naqari woon ngeen ji mbindéef da ko raxas fóot ko bu mu set wecc yaa rabbana yow sunu boroom
salli yal na nga dol tedd nga ala khayri munirin ci ngeen ji aji leral ursi la jot yonef nako muhammadin te moy muhammad man muhammad ma nga xamé ne kamula matna muraduhu namelam wa sallim yow sunu borom yow mi def yonante bi mu gën képp ko mësa yoni muy leral saw yoon muy ko motulil lepp luy bëgg-bëggam ba lepp luy bëgg-bëggam mat ba nga lay ñaan nga diko dolli teranga diko dolli jamm ya rabbana yow sunu borom salli yal na nga dol tedd nga ala khayri bashirin ci ngeen ji aji begle nawala ko mayena muhammadin te modi muhammad man ka nga xamé ne hajjala gaawal na busharati sama mbek wa sallim yow sunu borom yow mi def yonante bi mu gën képp ko mësa yoni muy begle ka joxay may muhammad mi nga xamé ne da melni dal lepp lu muy beglo da koy gaawa jëmele ci man rek muhammad momu ba nga lay ñaan nga diko saxo doli teranga ak jamm ya rabbana yow sunu borom salli yalla nga dol tedd nga halaman ci ka nga xamne sabqo jitom ga qad huqila xel lof nako muhammadin te moy muhammad man ka nga xamé ne akhjala rusuluna qaliyani sama aji bañ wa sallim yow sunu borom muhammad mi nga xamne ni nga ko jité ba mu jitu ko xam dara rek xam nako ya ko jital mu jitu faaw te ko xam dara rek du umpale lolu muhammad mi nga xamne kuma bañ rek ruslo na la muhammad mi nga xamne dal ruslo na kep kuma nonu ma ngi ñaan nga diko saxo doli teranga